bisimilah asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar dañoo bëggoon a xam maanaam doxinu màggal bi mi nga xamante ne daan na ko doxee bu njëkk ak ci diggante Touba Sam nga xamante ne doxin métti woon na loolu ak sare bi ak naka nga gisee ren ak doxin yi. waaw ren mooy neex na ndax ren mooy yem xatul jaarul amul ndox. léegi dañoo gis ne boo waat léegi nit ñi dañoo yokk paas yi fii bu mu dee daan ñu ci demee 100 francs te léegi daanaka ngeen ko amul 200 doo dem bu dee oto danañ yokk ji demee noonu léegi yow loolu kon li ma xaw a seet léegi moo tax kon tey seer xam nga léegi sax ngooñ junni ak ñaar téeméer loolu moo tax di paas 400 dugub 400 mbaa 350 loolu moo tax paas yokk waaye si xaw a yokk waaw loolu la mais daal boo xoolee bu njëkk na mu daan doxee bu léegi njëkk moom Sam moom jëfeetul daal comme dem Sam daal léegi neex na moom léegi moom xam nga fi mu toll nii koo ne dañuy dem saret boo fi nu mu tëri client boo fi gaare ne ko Sam laa jëm rek après daanaka da ngeen di am problème ci bu yokk paas yeeg yu demee noonu waaw dégg waaw parce que moom 200 rek la léegi daal jënd 200 rek waaw ñu ngi lay sant bu baax nuyu waaw la waaw baax na waaw kay xewal jërëjëf waaw xewal keneen ko kay dégg وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر للمؤمنين إنك الهادي المتين أسبب لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن أسبب لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن أسبب ليس يكون محسنا يا سسمن نبذنا بأهل الإيمان بل تنبين جميع الأمان حفظنا به وباللسان فلتغتسل كل عن الملائكة خدمنا سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء والهمدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أتيت من لم يعبدا محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمال والهدايا مخنية